xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañu koy doo rek mbir mu doy waar ma xew ca Jogo Ka Diallo moom mi doon filmer ay ébat sexuel am maanaam bu doon sëy da ko doon vidéo moom soxna si doon ko partage ginnaaw ba nag mbir ya moo rëcc ba jàll ci réseaux sociaux yi ay atam ci ñaar fukki juróom la toll moom mii di wëj tur M Boy daan nañ koy defeere mercredi 24 décembre 2025 ca parquet bu Thiès moom mii ñu ngi koy toppee collecte illicite de données à caractère personnel, division d'images contraire aux bonnes mœurs et extorsion des fonds au préjudice de la dame Ka Diallo ak ki nga xam ni moo di Y Mayga mbir yi nag mi ngi xew ca Jogo ki nga xam ne moo di Ka Diallo moom mii dafa amoon habitude di filmer ay rapport sexuel am maanaam bu dee sëy di ko vidéo ginnaaw ba nag daal mu daal di koy supprimer waaye malheureusement xamul woon ni bu ko supprimer vidéo yi dafay des di nekk ci téléphone bi ba tey maanaam ca korbay ba ci ginnaaw loolee nag daal ci smartphone am boobee nga xam ne M Boy daf cee daal di jot daal di am accès ci téléphone bi ci la gisee nag ay vidéo intime yu bëree bëri moom daam boobee nag daal di moom mooy nga xam ne moo di M Boy ci la gisee vidéo yi soxna soosé yu bëree bëri ci ginnaaw ba nag daal lay collecté yooyu lay donné ginnaaw ba daal di woo ñi nga xam ne ñoom la mbir mi concerné commencé di leen chanter ci loolee nag daal maanaam kon di leen laaj ay koppar yu ni mel ci image yooyu ginnaaw ba moom mii daan nañ koy yónnee xaalis bu bari lool moom M Boy moomee waaye nag ci loolu yi ci la ki nga xamee ni moo di Ka Diallo ak ku ñuy wax Y Mayga daal déposé ab plainte contre moom ca proximité brigade de proximité bu Jogo ci loolu nag daal moom maître chanteur bi ci lañ koy daal di tegee loxo daal koy placé sous mandat de dépôt moom M Boy mi dinañ ko atte le 2 janvier 2026 par le tribunal des flagrants délits bu Thiès. Géejawaay ab footballeur la ñu teg loxo ngir viol ci ab élève booy atam toll ci fukk ak juróom ci édition bi nga xam ni mercredi Les Échos daan na koy génnee di joxe information di xam leen nag daal ki nga xam ni moo di OG Cissé di ab footballeur moom mi daan nañ koy interpellé placé ko en garde à vue ginnaaw bi nga xamee ne nag daal moom mi commissariat bu Golf Sud ñoom ñoo def lu ni mel ñu koy toppee ngir viol ak détournement des mineurs moom mi daan nañu xam ne nag daal mbir mi ngi xew ginnaaw bi nga xamee ni daan nay dem ci corniche ouest bu Dakar daa dafay tasee ak gone goo xam nag daal ma nga doon jàngee ci Las Palmas ginnaaw loolee bi mu tasee ak gone gi nag ci la ko daal di abordé waxtaan ak moom moo ko sax gunge ba këram ba ñu àggee nag ci biir nekk xale boobee ci la bëggoon a profité ngir àgg ci kawam waaye xale bi daal lànk kandaaral ba tëdd ci suuf moom mii nag ci la ko daal di forcé ginnaaw ba yaayu xale bi kon moom moo déposé ab plainte contre moom waaye nag ci li nga xam ne moo di certificat médical bi ñu gis nañ ne xale bi kon am na ab déchirure imminente boo xam ne nag daal bu bees tàq la muy wane ni rek kon moom mi àgg na ci kawam moom kon nag daal daan nañ koy déféré ca parquet bu Guédiawaye ki nga xam ni ab buteur la ci victoire bi Sénégal am ci digganteem ak Botswana muy attaquant des Lions bii di Chérif Ndiaye daan nay am ab gaañu mercredi bii incident bi nag mi ngi xew ci ab séance boo xam ni ñoom ñi nga xam ne ay joueurs non titulaires lañ ñoom ñoo ko doon def loolu nag daal moom Chérif Ndiaye bii remplacé woon Nicolas Jackson ci mardi bi ñu génn ci la nag amee ab contact ak Abdoulaye Seck daal cee jaaree am gaañu waaye jamono ji nag daal staff médical bi ña nga ca di am liggéey bu am solo. Emprunt obligataire 400 milliards francs CFA coup de frein inattendu pour le Sénégal daan nay lancé ab emprunt obligataire bu 400 milliards de francs CFA ci marché financier bu UEMOA bi nag daal arrangé par un Infectus Capital et Finance waaye nag daal mais faute de souscription suffisant la clôture de l'opération a été reportée au 26 décembre le quotidien bi joxe information bi nag daal mi ngi joxe ci note nag daal di wax ne amul benn explication officielle boo xam ne joxe nañ ko loolu nag daal di alimenter ay interrogation ci émission boobee nag daal dernière l'année 2025 nee nañu proposé nag daal ab titre sur 4 échéances de 3,5, 3, 5, 7 et 10 ans avec des taux attractifs variant de 6,4%, 6,95% loolu nag daal di am ginnaaw ab année particulièrement intense en levée de fonds en juillet dernier ba tey ñu xam ne nag daal diaspora bond bi daal nay amoon ab récolte bu toll ci 364 milliards de francs CFA loolu nag daal ñu daal di mujjee collecté ab record de 450 milliards de francs CFA ab opération initialement prévue à 150 milliards ba tey nag daal ñu daal di wax ay signes de saturation ce nouvel appel bien plus ambitieux semble se heurter à une essoufflement des partenaires financiers de la sous-région maintenus en apnée par les banques de l'espace UEMOA Sénégal kon nag daal mën naa am loo xam nag daal lu ab assèchement lay doon des capitaux ou à une prudence accrue des investissements face à la multiplication des sollicitations de l'État à cette fin d'exercice théorise le journal du groupe Avenir Communication
Kébémer 5 jeunes lañu kidnappé ca Ghana seen famille nag daal ñu ngi lancé ay appel ci détresse bi nga xam ne ci lañ nekk ñoom 5 jeunes yooyu dëkk ci quartier Mérina ci commune bu Kébémer daan nañ leen di enlever yóbbu leen ca Ghana depuis le 20 novembre bi ñu weesu ñoom ñii dañ doon jéem a dem ca Canada bu ñu sukkandikoo ci seenu njaboot ñi nga xam ne nag daal dañ leen a capturé te ñu def loolu yi di ay Ghanéens yoo xam ne booba ak léegi nag dañoo nang seen pièce d'identité ak seen ay téléphone waaye ñoom njaboot gi versé gun nañ ci lu toll ci 2 millions yu tegal téeméeri junni. Maanaam 2,5 millions francs CFA waaye nag loolu yëpp nag daal nee na teewul ñoom ba tey xamuñ dara ci xale yi moo tax ñu ngi sàkkoon ci ministre bi nga xam ni moo yor mbirum maanaam ministre des affaires étrangères di Cheikh Niang ba leen di jàppale kon bu baax a baax ngir seen njaboot googee mën a ñibbisi fecckat bii di Nabou Leye daal nañ koy placé waat sous mandat de dépôt mercredi ginnaaw audition biñ ko doon amal ca tribunal de Pikine Guédiawaye ñoom mise en cause bi di Modou Lo ñu wax ni moo rey Aziz Dabala moom mii nag daal moo daal di xam ne ni artiste bii di Tarba Mbaye ak fecckat bii di Nabou Leye ñoom ñi bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo ko jàppale wala ñoo ko faatloo bakkanu ki nga xam ni moo di Aziz Dabala ak Babacar Gano Wali ci enquête préliminaire bi moom Nabou Leye mii daan nañ koy arrêté woon placé woon ko sous mandat de dépôt ginnaaw ba nag mu daal di am ab contrôle judiciaire waaye lu jëm ci mbirum Tarba Mbaye mi bu yàggul lañ ko ci cité daan nañ koy déglu ca division des investigations criminelles dig ginnaaw ba ñu daal di koy libéré sous convocation waaye moom mi nag daal balaa yàgg dara mën naa jàkkaarloo ak juge d'instruction bi moom mii ñu daal di xam kon fan la dossier am di mujj kuy wuyoo ci turu Emmu Kayta di soxna su dëkk ca kër Mbaye Fall moom nii la borom këram daal di faat bakkanam bu ñu sukkandikoo ci Fall Ndiaga di ab journaliste bu nekk ca Sen TV muy xam le ni Emmu Kayta mi ab jaaykatub jën la buy liggéeyee ca marché Poisson moom mii di Emmu Kayta nag daal ginnaaw bi nga xamee ni dafa xëy dem liggéeyi ba wàcc ci la jaaree ci kër benn sëram daal di fay sangoo bi mu sangoo ba pare nag ci la daal di ñibbisi ca kër gi nga xam ni mooy kër borom këram ci loolu borom kër gi nag daal di xamal soxna soosi ni ko daal moom mi daf koo soxla ngir jote ak moom soxna si nga xam ne ay atam mi ngi toll ci juróom fukki at ak juróom borom këram di woy turu beefaal bi nga xamal nag daal daf koo soxla ci la ko soxna si xamle ni dafa sonn na ko may tuuti ba mu pare waaye moom mi ñett la def ni lu dégg loolee ginnaaw ba kon ci la daal di violenté jabar ji maanaam ci la ko daal di dóoree ba xaw koo gaañ ci dóor yooyu nag daal nga xam ni daan na koy def ba gaañ soxna si ci loolu ci lañ xamalee ni soxna si ba mu demee hôpital ñu daal di koy xool joxat ko rendez-vous mu daal di ñëwaat ginnaaw ba ci la jaaree kon daal di ñàkk bakkanam loolu yi Fall Ndiaga di xamle ni ay doomi soxna si wala doomi sax waa ji li ñu naroon daal mooy farak seen baay daal di nëxal affaire bi wala nësal affaire bi mooy xam ne nag daal mbir ma nag ma nga mujjee ca Grand Yoff comme ni mbirum Binta Gueye mujjee ca Yëmbal ci kër njabootam ci loolu kon le journaliste daal di xam ne ni mbir mi noonu la demee di mbir nag mu xam ne mbir mu doy waar la ndax sax mi nga xam ne ni am na ay image yoo xam ne sœuru soxna si ci boppam moom moo ko daal di yónnee di ñaan ngeen abonné suñu chaîne active cloche notification bi ngir dara bañ leen raw jërë ngeen